dama lay may. man yow laay woy. may naa la sama jaaro bi. fayu ñoo logay naa boo daat jël. ku mag daal gërëm sa ndey mbaa nga xarab. waaw waaw. man de dama mag gërëm sama yaay man duma xarab. waaw waaw. soo da mama faal jam jaalo sama ma nga jàjj amet jaalo mi ci ndemeen ma samba ndeene paata biram maane nga di jam jaalo jàjj jam jaalo sugeer ene dembaak ndeene maram jaalo ak ndeene yaasin nu jaay ma yoo ma jën ndeysaan. danga ma wan ni nuy nappee jam jaalo mi ci jàjj man bu ma wayul xaw ma nu may def ba may tuuti nga ma wayloo jam wayloo ma deret wayloo ma waaye dag ma ba ma xli ma wayal mbaxar mi ci ndeer mbokk yaayam ajaratu ndey faal sama yaay ak na tuuba mbokk yaayam ajaratu dabalam mbokk yaayam ajaratu faat jëloor ak ajaratu faatim faal jigéenoo fi sembay ma daawul sago. jigéenu Alaaji Njaga Faal ak Seex mu ni jooy. jigéenu Cheikh Tidiane Faal mi nu jagaajal indi ko Yoof ak taar ba te néeguñu koo suul Mamadou Fall ak Mamadou Fall sama ndijaay ak Ablaye Fall ak Ablaye Neel Aziz ak Abdou Aziz ak Papa Fall Baye Fall waaw waaw. sama ndijaay jëccati waawoon waay xel la mbur mi ci ndeer yaa ñaaña sab. waa léegi nag tàggoo rek di ñaan suñu mbokk yi nga xamante ni wàññeeku nañ yal na leen yàlla yërëm ak ñoom day taal seen ak ñëpp ndax defe naa ni àddina ku nekk xam na ni mook looloo ànd di ñaanit nag ñi fi nekk nekkandi yal na leen fi yàlla bàyyi yàlla yàggal taxawaay bi war ngeen a xam ni nag Soda sama yaay la waaye merewuma ko bu ma ko mere woon du demee nii ndax lii di sama métier di sama bëgg-bëgg daf ma cee mës a poussé te lii moo ma yàqal jàng école yàqal ma sama lépp ci àddina muy woy kon boo ci duggee faaw nga def ci sa jom may wax nag fan si ak soppe yi di leen wan ne leen gaal gi bu yeexeet yàgg-yàgg day nappi rek waaw kon nag woy moom damay wax samay fan sami leen duma mës a dem bàyyi leen fu ma toll rek maa ngi gëstu lu ma leen bégale di gëstu lu leen kontaan loo lu mu yàgg-yàgg damay ñëwaat rek ndax alkaati du bàyyi dóor te ku nekk xam na ni mënoo woy li ma waxoon rek ku sumb tooy fan si yaa ngi may xaar soppe yaa ngi may xaar kon mënu maa des gannaaw na ma ñëpp ñaanal maa ngi ñaanal ñëpp di balu ñëpp ak dal nañ yàlla yi defal koor bu yàlla nangu defal ñu xéwal yéen ñëpp sant naa leen yéen ñii ñëw tey équipe bi ànd ak mère Soda Mama ñëw defal sama ndogu li maa ngi leen di sant sama rakk yi di sant sama wujju samay njëkkee ñi ci kër gi samay mag samay mbokk bàyyiwuma kenn gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp wasalaam. waaw loolu nag kenn mënut a teg dara lu dul alhamdulilah rabbil alamin may gërëm nag sama doom yi ma àndal ci liggéey bi ñoom la nu gisul waaye ñoo def liggéey bi yëpp du jan nuuru sama doom a ngi toog daba mi nga xam ne moom dafa bëgg sax ma am lu ma defa teeg moom ak Abdou Diouf sama sët bi sama doom ji yow sama oto bi te gën ma ci fuuf nag di gërëm nag Abdou Karim di ko félicité tey félicité Mame Betty ndaag Youssou sa yaay lii la yendoo tey may nag il faut nag ñu may ma nag ma woo sama doom nag woo liggéey sama sët bi nga xam moom damaa féeteeg moom ndaag loolu mënu ma koo bañ a wax te nag sama sët baa nga ca Italie nag sama sët baa nga ca Italie maam Jaara mu Yaasin Caam kooku mënu ma koo fàtte jaboot sax ñi mawul ko limal waaye faawu ma gërëm nag ma nuyu Xaadim Caam Idrissa di nuyu Cheikh Anta Ndiaye ak Abdou Soda Marème Mbaye sama caat mi faaw ma nuyu ko nag may mën a Ndiaye xale yi sax dañ may fiireeg moom waaye moom maa ko bëgg mu bëgg ma Yaasin sax xam naa nag du ma mel ndax moom xam na ni moom xolu ci njëkk te tabarkaala macha allah may nuyu Abdou Ndiaye Raza di nuyu sama nijaay maam ma
Seexu Rajimi ci mar naan fanu yàlla na gudd 100 ans 4 dimanche sa fu ma geesu gis sax Seexu Rajimi ci mar naan kon daal yéen ak Soda Mama Fall ci ndogu li bu nu demee dañuy dellu siwaat duñ ko mos a bàyyi